waaye tey du Macky Sall mooy ut Sénégal moo bëgg Macky Sall des ci bopp réew mi moo tax ñun ñoo def Macky Sall def ko suñu candidat moom nag dana wuyu après dana tontu waaye kenn mënuñoo tere wax suñu bëgg-bëgg ci réew mi kenn mënuñoo tere wax ni ñun président Macky Sall lañ bëgg mu falwaat en 2024 au nom de quoi ngeen am seen candidat ngeen ne ñun duñu am suñu candidat moo tax ci biir APR ak ci biir Benno benn candidat lañ am muy président Macky Sall ñoom nañ toppatoo seen candidat li des nag mooy itam doo am problème ak yoon nga ne kenn du ko atte xam nga waxoon na fii diggante ma Mambay du dem tribunal dem nañ tribunal atte ko daan ko dafa ne woon moom Adji Sarr moom ndaw si duñ dem tribunal le 16 danañ dem tribunal bu ko neexee mu ne wuyu jibu mu toog këram bu toogee këram tamit kenn du ko fa jëli kenn du ko bundu xatal waaye atte kay danañ atte suñ ko attee bu amee dëgg Sénégal gépp yëpp bu amul dëgg gars yi jël si ko fu ñu ko war a jël si te kenn du ci mën dara parce que réew dañ koy téye réew fulla ak fayda koy téye su demee ba ab réew citoyen mën na wax ne du ma tontu tribunal citoyen mën na saaga les hauts commandants de gendarmerie citoyen di saaga général d'armée réew moomu suñu bàyyee muy doxee noonu ci suux la jëm lu mu jaral nit état bi dana taxaw fi mu war a taxaw amul benn citoyen buy nekk au-dessus de la mêlée et ça il faut que cela soit dit et clairement dit parce que autrement dafa am ñu nga xam ni gaalu dof du teer dañ koy teeral maa mu teer fu neexul mbokk yo et c'est pourquoi gaalu dofu Sonko bi danañ ko teeral ni A ou B ce sera fait dans ce pays li des nag mooy foofu laay jeexale gërëm ñëpp sant ñëpp mooy ci final bi invité nga ma ci li ma neex football prime yi dégg naa ni yokk nga ko bu baax ASC yëpp yu nekk département ci commune Kay dinaa yokk ci effort yi nga def ku nekk ñu joxaat ko jeu de maillot ak ballon inchallah 36 jeux de maillot je crois pour la commune de Kay en tout cas dinaa leen gën a jàppale gën a encouragé di féliciter ñëpp di sant ñëpp di féliciter jeunes yi di féliciter femmes yi di féliciter mag ñi di féliciter imam yi di féliciter borom dëkk yi di féliciter maire yëpp ñoo jàpp ci maa ngi leen di gërëm di sant wasalaam. merci beaucoup. nit dafay am fulla mooy jaay Dakar wala ma mos jeexal ko sama benn grand moo ko doon wax kon nag li ñu am sëriñ yu ñu am yar bi ñu am valeur bi ñu am Sénégal bi nga xam ne dëkku chance la pétrole gaz naaj baa ngi nii ak yeneen li ci des mooy ñu exploiter ko te mënuñ ko exploiter ci xiiroo ak ngaayoo te nag réew mi bu jëmee fu bon jeunesse bi rek ñoo ci perte parce que mag ñi ñoom pare nañ kon nag jeunesse bi nañu bàyyi xel ci loolu dara jarul ñuy verser wu dans la violence dara jarul ñuy taal réew mi boo ko taalee am ñaar fukki at am fanweeri at koo ko def est-ce que da nga ko def ki am juróom-ñaar fukki at wala ki am juróom-benn fukki at sa bopp nga ko def kon nag yooyu nañ ci génn nañu dellusiwaat ci suñuy valeur monsieur le ministre ma jeexal ne dañoo war a am gan gu mag dans la commune de Kay muy sunu sëriñ di doomu maam Abdou Ndiol Fouta imam Ndongo mu ngi nii c'est toute la communauté musulmane de la commune du département et de la région ñoo ko war a tertu ci Kay def nañ délégation ñëw nañ jox nañ la lettre foog naa yow yaay parrain bi loolu tamit il fallait ma jotal ko parce que bés boobu bés ndukumaan la comme niñ ko amee woon ci santi Galngone avec l'arrivée du khalife de Maulana Cheikh al Islam. Monsieur le ministre du ma jeexal mukk te gërëmuma seedeel la liggéey bu am solo bu rafet bi nga xam ne Baye Dame Cissé mu ngi ci man fu ma dem dama naan maa ngi muslu yàlla te nañ ma ñaanal ma féewaloo ak Dame Cissé ma féewaloo avec le ministre Abdoulaye Seydou Sow fu ma dem dinaa ko ñaan ndax taxawu bi ñu taxawu dimbale gi ñu dimbale ak ni ñu bàyyee xel ak ni nga nekkee modèle pour ñun ñaanu yàlla mukk di xàjjaloo ak yow waaye loolu tamit loolu lay wax ci Baye Dame Cissé sunu baay la
sunu kilifa la sunu wéeruwaay la dañ ko war a téye te commune Kayes daf ko war a delloo njukkal loolu moo jaadu loolu moo tax moo bëggoon la ko seddeel wax la ne insha allahu rabbi tant que ñu ngi koy déglu ci yoon la ñu nekk ci yoon wu jub la ñu nekk te duñ am problème parce que am na expérience te parce que aussi jub na kon nag maa ngi yemale sama kàddu foofu di gërëm ñëpp di sant ñëpp mention spéciale à la jeunesse de la commune de Kayes. Monsieur le ministre ñun bëriwuñ coow xam nga ñun politique sax mënuñ ko mënoo feesal tente bi stade bi yëpp fees te daanaka yëngu amul comme li Demba Ndaw waxoon bërigo bu feesee du yëngatu loolu moo ci nekk mais c'est des jeunes dynamiques engagés conscients ñoom ñoo nekk dans la commune de Kayes ba pare déggal la bu baax a baax a baax a baax loolu na ci sa xel dal Kayes moom insha allahu rabbi fa mu nekkoon di am ay résultats foofu lay des wala sax mu gën a renforcer ay résultats kilifa diine yi ñu ngi leen di jégalu encore une fois xam nañ tàngoor bi xam nañ coono yi ngeen nekkee mais xam leen ne suba guddi ngoon ci intérêt askan bi ci la ñuy yëngatu te yéen loolu moo leen tax a jóg ñu ngi gërëm di sant partenaires yi nga xam ne nag ànd nañoo ñoom ñu ngi leen di gërëm mooy Amina Action Sociale waaye monsieur le ministre un mot de l'esport ci sport bi foog nga wax ci tuuti pour jeexal parce que comme tey ci final lañ nekk sport bi dafa am ay innovation yoo xam ne def nañ ko ñun bi ñu ñëwee dañoo fekk commune Kayes am espoir bu baax ci ñun ñaari zones yi rek nous avons 29 équipes yooyu gannaaw boo ñu jàppale équipe bu ci nekk jox nañ la subvention te loolu mosto am c'est une innovation ñaari coupe moo fi nekkoon ñu indi coupe du maire loolu tamit innovation la équipe bu ci nekk ñu jox la paire de maillot ak ballon waaye yemuñ ca am na dëkk yoo xam ne amuñu équipe waaye yóbbul nañ leen ku ci nekk paire de maillot ak ballon loolu nag zone yi ñu defal leen subvention jox nañ leen 1,2 million ñaari zone yi donc ministre sa xarit le ministre des sports Matar Ba mu waxoon nañu ci sa kanam ne danañu jàppale ci stade bi dana fexe ba nga xam ne stade bi danañ ci def grille de protection waaye stade bi aussi danañ ci def ni nga koy waxee ci tribune monsieur le ministre ñu ngi lay bàyyi xel ci loolu di la gërëm di la sant commune Kayes bëgg nañ ci yéen kontaan nañ bëgg naa nag match bi bu jotee na ñëpp dal ñu joué ko ci ngor joué ko ci fayda ku yàlla jox ndam li nga xam ne yow la ko yàlla jox ku ko yàlla joxul aussi nga xam ne commune Kayes la ko yàlla jox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu merci. boo ko yaakaar bu Kaffrine biñ ma aayee ci rajo bi dama ne man dama wax askan bi ñëw naa fii ci Kayes ak ci Kaffrine ak fépp man leen kenn dootuma dégg mag histoire ak Abdoulaye Wilane c'est fini loolu tamit laay fedd liwaat fii kenn du ma dégg may histoire ak moom c'est fini parce que ñëpp xam nañ li ma def ci conseil départemental lépp xam nañ li ma def ci député pour ñu falu lépp xam nañ li ma am as néew maa ngi koy bokk ak sumay mbokk ba mairie bi may liggéey man rek maay maire bu nga xam ne Aliou Badara ngi nii mu ngi nii Mor Seck ngi nii moom Aliou Diané ngi nii man rek maay maire bu fekk ñëpp ñu fa nekk te ñëpp ñu ma doon saaga ña fa nekk ci mairie bi te moo leen jiite woon ma bàyyi leen foofu ñëpp amul kenn ku ma dàq même sa poste bi nga nekkoon laalu ma la te mënoon naa ñëw nag indi sumay nit raser ñëpp teg ki ma wóolu président de la république sax bu amee gouvernement day def gouvernement bu bees def nit ñu bees tax defuma loolu ndaxte mbokk gi laa doon sàmm te mbokk gi laay sàmm ba tey Wilane bu ko neexee mu jël caterpillar mu jël avion dóor ko sama bopp bi waaye duma mës a rey parce que dama dër gis
je suis aussi solide que le rocher de Quimper moo tax ci loolu ma bëgg bu kenn dugg ci débat yooyu et moom itam on naa ko directement de man xam nga man li may wax dama ko oo directement li ma leen di wax nii wax naa ko directement parce que man du ma wax ak nit ci rajo damay oo sama téléphone wax la ko parce que ragalu ma dara nëbbu ma dara lépp lu ma am partagé naa ko ak sumay mbokk tey man maay rare homme politique boo xam ne boo demee suma compte doo fekk 5 millions de francs CFA yor naa compte benn compte la am muy CBAO ma jox naa ku nekk na dem contrôler lu ma am ma sedd ko ak mbokk yi mën naa fi indi lu bari su may ñibbi damay leb kon kooku mënuñ maa reprocher dara je suis blanc comme neige ma oo ko wax ko li ma xalaat am na yu nga xam sax dama àgg fii mu wax ma li ma xalaat ma ne ko ci lii nii ñaar yi wax nga dëgg ci ñaar yi su may dox su may wër su ma cabinet war na la yëgal nga ànd ak man loolu d'accord naa ci su may dimbali su may mbokk naa ci boole say mbokk wax nga dëgg d'accord naa ci loolu mais lu des yëpp nag d'accordu ma ci te mën naa indi ay firnde yu wane ni li ngay wax ni dara amu ci mu ne ma nañ jégaluwante ñu jégaluwante ñu nuyuwante ma nekk ci premier ministre ma oo ko ñu ànd ci premier ministre dem ma maag moom ak premier ministre ñoo añ donc xam ngeen man jàmm rek laay wut damay ut jàmm nag ba fu jàmm yam fu demee nag ba nga xam ne sës xeex rek a fi sës xam nañu mën naa sol sama tenue de combat waaye àggaguma foofu ba tey jàmm rek laa bëgg jàmm jooju dama bëgg ñi may àndal jàppale ma ci mooy ñi ñu wër ñëpp doxee ni ma bëgg su may def dara ñu yëgal leen yàqul dara su ma amee dara di ko joxe buñ ñemee ñeent yi mais benn bi mbaa ñaar bi ñu ñemal leen ci ñoo bokk mbir mi mais bu fekkee ne ñi ma wër sàmmuñu loolu danañ ma teg lu nga xam ni tegowuma ko loolu nag laay wax Aliou Diané fii ci kay tey yàlla def na ni xëccoo nga yoog Baye Dame Cissé ngeen def lu nekk daj lu nekk yàlla teg na ko seen loxo bu ko yàlla tegee seen loxo nag da ngeen di uuf ñëpp boot ñëpp téye ñëpp yàlla moo ko def man ci Kaffrine commune Kaffrine su fekkee Aliou li ma lay digal defuma ko nga ne man tamit defuma ko man damaa gagné commune Kaffrine nekk maire de Kaffrine à 70%. Je suis le maire le mieux élu dans la région. Ah oui, je vous le dis. Mais 5 adjoints là am benn laa ci am benn ku nga xam ne mën na wax ni wóyoo nag ci man démb ak barke démb muy Astouba démb bu may def politique ba tey Astouba ngi ànd ak man moom rek laa ci am yeneen cadre yëpp premier bi musul def politique àndul ak kenn deuxième bi mooy Astouba troisième bi ma jël parti socialiste te su ma neexoon du ma leen jël quatrième bi ma jël ancien APR xam ni parfois sax mu xarab ma cinquième bi ma jël opposition Yewwi ma jël leen nga xam ni 29% la ñu am ñoom ñëpp bu ñu leen booloo mais jox naa leen benn loolu dama bëgg xam ni politique warul tas mbokk gi ñu nekk moo tax ma def loolu bi ma ko defee am na ñu dem boole ma ci président ne waaw Abdoulaye Sow day wax ak opposition bi dugal na leen président om ne ma loolu ci lan ma wax loo ma wax ko ni président waxoon naa la ko mu ne ma maa ci d'accord ba tey bu ñëpp mënoon def ni yow réew mi am jàmm partout mais c'est ça fii tamit tey bëggoon naa fi fekk El Hadji Taha Diané parce que jeex na seen xeex bi jeex na tag joxante leen loxo ngir kay parce que su ngeen joxantewul loxo ku ci nekk toog ci booram seen mbokk yi ngeen di jaaxal te yéen a ma wax yow ak Aliou Diané ak El Hadji Diané yéen a ma wax si néegu ak yaayu Taha Diané ngeen ay mbokk ngeen ay yéen a bokk date d'anniversaire yéen ay cousin ngeen bu ngeen nekkee ay cousin ba yàlla boole wala ci benn coalition benn bokk yaakaar mais joxante leen loxo tey fi nga nekk Taha mënu fa nekk par ñàngam agul foofu mais tey njëriñ ko téye njabootam c'est ça la politique te yéen ñëpp nag ngeen uufu ci Baye Dame Cissé mi c'est ça man du ma féewale man je ne suis pas un leader qui divise ne am na Aliou Diané am na mbooloo am na Baye Dame Cissé lépp lu fi mënta am ci kay doonam mais man ñëpp laa bëgg a am ma bëgg ñu baalante ak dama wax El Hadji Taha Diané ma ne ko demal ba ci Baye Dame Cissé nga baalu ak nga jox goro nga baalu ko ak mu def ko mu dem ba dëkk Baye Dame baalu ak jégalu kon kay nañ trace effacer lépp ñu ànd
tey nga njëriñ ko nga dimbali ko nga jàppale ko nga jàppale Ali Diaw parce que loolu mooy sa devoir loolu mooy sa mission Ali anamu voilà je suis très content qu'il soit là je suis très content qu'il soit là parce que loolu mooy sa mission tey sa mission c'est une mission de rassemblement d'unification rassemblement ak unification mooy sa rôle te boo ko defee sa victoire rek nga ci am tey nekk nga directeur Aliou boo continuer liggéey comme ni nga def tey ak Samba Ndaw yow ak Samba Ndaw jaaruloo leen taal man mii sama ak Samba Ndaw amoon nañu ay bokkante yu métti mais xam nga àdduna léegi Samba Ndaw laa dégg mu nekk léegi kilifa nekk sëriñ di oote jàmm yow bu demee ba Samba Ndaw di oote jàmm mais Aliou Diané yow nga xam ne sëriñ daara nga yow kay war nga mën a topp ci loolu ngeen ànd nekk benn su ngeen nekkee benn ci lay président di am jàmm et je suis convaincu que da nga dox loolu ba jàmm ji gën a li et puis ñu yéen am ngeen parrain fi yéen ñëpp muy Dame Cissé ma koy dénk mission boobu ñëpp mën a nekk ensemble ici dans la commune de Kay parce que man am naa yaakaar fépp nag mais ci Kay laa ëppee yaakaar et c'est pourquoi danañ continuer di jàppale ci loolu femmes yi wax nañu Aliou Diané lim def je le félicite pour avoir fait ça 20 millions dans la commune maintenant joxoon naa leen 10 millions mais ba tey defalaguñu ma évaluation bi bàyyi daam ñu defal ma évaluation bi sooy joxee 20 millions yi nga wax soo koy joxe man ma yokk ci 10 millions nga xam ne dama leen ko may parce que man dama gëm ñiy liggéey te faamu Kay ñu ngi liggéey résultat yi ngeen ma jox naxu leen ma benn yoon naxu leen président Macky Sall benn yoon parce que lépp lu ngeen ñu waxoon ci comité loolu lañu gis ci élection yi